السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziyaar di leen baalu àq di leen baal àq te di leen ndokkeel ci bés bi di leen ci félicité ndax yaakaar naa ku liir xaalu saal bi di nga xam ni sant yàlla war na ndax bu la yàlla dimbalee nga am kilifa goo xam ni waxuma la Brescia waaye bu woote woon Antarctique ñu fekki ko fa loolu yittey kese kese du ko maye faw yàlla ci mbaaxam boole la ci nga soog cee bokk moo tax li may sa wax sànq man dama ciy ñëwaat ndax benn at doyuma si nañ jël sama at yëpp jox la ba pare ma xool lu ma ca teg si danga di sagoy jamono li tax ñu wax ko xam nañu ko lañ ñu ca wan lañ ñu ca wax xam nañu ko daf fi dul xaj dag waaye si danga di sagoy jamono bu dul woon yow ak li ngay liggéey ci àdduna gii kon tas na yàgg na lu ma leer nàññi lay wax kon nag wax ji jarul guddal am na loo xam ne def ko ñaan moo di gën di farata te yaakaar naa ñi fi teew ñëpp benn baat rekk lañu bëgg a dégg kon nag wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. السلام عليكم. تبارك الله moom day la soxna su tedd ga ca Tiwaawoon waxoon te mooy xol bu sedd doy na ñaan waaw te fii nag foog naa ni ku fi sa xol seddul amul waaw mu mel ni nag loo gis foog nga am koo ko sante ndax dama gis benn mustarchid ci réseaux sociaux yi mu ñaanal soxna Fatima mook yaay ni ndax chance bi ñu am ci diggante Arena ak fii ñu ñëw tey ji ci Brescia ñoom ñoo leen ko offrir kon nag lu nit di ñaanati war leen caa boole fa tabarakallahu loolu mooy seen farata capitaine mu ngi ci cadre bi mu yeyoo moom Fatima mook ñu koy jàppale ci femme dévouée ñoom it ñu ngi ci cadre yi ñu yeyoo te ma dégg góor gi mu wax ni sunu boroom
bi muy wàcce aadama ak Hawa lu tax boolewu leen wàcce ndoo leen ci benn barab lu dul réerantal leen ñoom ñaar waaye la ci yéeme mooy coono ba yépp pour retrouver Adam Hawa moo ko daj waaw mu ni nag boobu sunu boroom dafa bëggoon bis bu Hawa dajeetee ak Adam mu xam ne du sangam nawleem la waaw mu mel ni tabaarakallahu nee na moo tax mu daj yitte ba mu daj yépp fu ne mu dugg fa ak risque ya yépp waaw dafa ñëw ci monde bu mu miinul waaw moom Hawa nee na ba keroog bi muy dajeek Adama naw ko ndax yitte ba mu def waaw mu mel ni lu mel noonu it moo ñuy dal ci ñoom soxna Fatima ak ñi mu bokkal liggéey bi ñoom yaay ak ñi ci des ñépp rawatina itam fii ñu ñëw tey waa axe Europe Ousmane nekk ci seen kanam li fi bokk yi wax yépp dégg nañ ko waaw may sa mbay li mu wax yépp ci wàllu daayira beeg wàllu bokk yeeg wàllu taxawaay yeeg yépp ñun mën nañ ci nekk seede wa tabaarakallahu jarul guddal ndax maa ngi koy waxtaan ak capitaine ma ne ko wër di def conférence sax léegi wàcc na ma waaw li fi góor gu tedd gi def wax ko bàyyi ko fi ñu nit ñu ñëw ci gannaawam di jéem a def li ñu mën a kës néew lu nit ñi bëggati dara desu fi waaw moo tax damay wax ni baat boobu ngeen di wax yaa fi jëf-jëf ju jar na jaaraama góor gu tëdd ca bàmmeel ba moom wax bi waaw moom Seydina Cheikh waaw moom rekk moom jaaraama ndax lii ñu am nii moo ko liggéey wa tabaarakallahu xam naa ci dara waaw la mu xam yépp ci li ko yàlla sédd wax na ko soog a dem waaw la mu xam yépp ci martaba yàlla sédd ko ci barke mag ñi ñaan na ko soog a dem donc bu amee lu des rekk ñun sunu sàggante lay doon waaye ñoom def nañu la leen war mu mel ni tabaarakallahu soxna Binta Caam moom it nañ koy ñaanal waaw yéena ma gën a xam ni li muy wax du woyu kese waaye nag lu normal la ndax ki ma leen tudd moo ko ñaanal ñaan bu wér ci lu ma xam man waaw moo tax dama gis ku bind Kulsum ba ca Égypte ni kawkabu sharq daal di bind Binta Caam ci suuf ni kawkabul gharb ma ne ce n'est pas la même chose waaw kii doon way nii ëpp na kawkabul gharb waaw negam duggul ci kawakib yi mu tudd ci yonent bi ñu sedd ko ca wàllam waaw mu mel ni kon nag maa ngi ko wax Pape Cheikh bii ma ni ko Binta ku ko gis ni muy waye nga xam ni wayu xol lay way waaw wa tabaarakallahu bu ko defee mook groupe am yépp ñu sant leen ci seen taxawaay waaye ci seen prestation waaw
te gërëmit seen góor Mam Babacar waaw waaw capitaine daf may faral di wax ni ma man Mam Babacar daf ma jaaxal waaw ma ne ko mu ne ma ñun ñëpp moo ñu ëpp yitte waaw fa tabarakallahu dama koy gis ci seen voyage au Casamance mu nekk genre garde du corps ci wetu capitaine ma ne loolu jar na sant yàlla waaw soxna Fatima ànd ak yaay ñoom ñu jiitu si fii coono bi ñu daj ànd kook Ousmane te Ousmane it du tànqam lu dara lu ñu ko wax rek mu ne ay ca waaw ndax yàlla ak ki fii ñëw jaral nañu lu ëpp loolu waaw mu mel ni kon nag ñi fi ñëw ñëpp di ay sang di ay doomu daara représenté fi ñiñ fi représenté ci ay daïra ci ay mouvement ci yëpp fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ci seen teewaay ak ci seen participation waaw Ousmane moo waxoon ne ñu jottali ko fa tabarakallahu waaw xam naa may sëb bi muy nuyoo dafa fàtte ñu nuyu Moustapha Gueye mooy borom këru Fatima waaw waaw mook Khalifa Sarr bi ñoom ñooy protéger njaboot gi waaw di leen accompagner bu ko defee kon nag ñuy sant yàlla rekk am na loo xam ne kenn mënu ko jeexal waaw te itam yàlla am na lu mu lay may li ma dégg góor gi wax ko ni am na loo xam ne fekk ko doy na sant yàlla waaw mu mel ni kon nag képp ku ko fekke yal na nga gudd fan ku ko fekke yal na yàlla defal la barke ku ko fekke yal na yàlla faj sa aajo ku ko fekke yal na yàlla faj sa jàngoro moo xam ku teew moo xam ku teewul yal na ci yàlla dugal ñépp wa tabaarakallahu dafa tolloog nag am na ku nga xam ni bu defee lenn li nit ñi duñ ko supporter mooy tax ñuy bëgg sax léeg-léeg rocc ku rekk daw bàyyi leen ngeen yeggale yi ci des nuyu itam consul bu Sénégal bi nekk fii wa tabarakallahu waxinam yëpp dégg nañ ko yi nekk seen souci yëpp it xam nañ ko dinañ ci réfléchir dinañ ci seet itam bu dee am na fuñ ci man jaar ñu waxtaan kook ñiñ ko war a waxtaanal incha allah sunu mbokk nag oustaz Modou Fall waaw mu ngi toog ci sunu gannaaw jóge Sénégal ba fii te def na ay sorties yu bari pour annoncer événement bi kon ñu sant ko moom itam ci ay yitteem ak ay taxawaayam waaye amul ku dul ñun donte Moustapha bu Sëriñ Abdou mooy sëriñam waaye ci wàllu xam-xam nag moo ko waxal boppam bu ko defee kon nag waaw ñu di ko sant di ko encourager waaye di ko ñaan am na ñu jarul mu nekk di tontonteeg ñoom parce que ëpp na ko xam na boppam ça suffit largement waaw et puis surtout bu dee war a def liggéeyam rek mu def ko te bàyyi ñi ci des nag loolooy seen liggéey ñoom waaw bu ko defee rek ñu encouragé ko te bàyyi ko xel ñaanal ko yàlla moom itam comme tout le monde incha allah et capitaine li mu wax moom da nga dul am loo ciy teg
ndax mag moom ku defe ne affaire waajur la ak doom xamoo sax lu xew waaw ndax moom turandoom moo ma ko confié waaw moo ma confié mam Cheikh Ahmed Tijani bi waaw waaw ni ma lu ma mën naa ko assister waaw te la tax mu wax ma ko xam naa ko waaw bu ko defee kon nag soxna Fatima jigéenam la soxna Umu Xayri jigéenam la Pape Cheikh bii ak Mam Babacar ñoo nekk ci wetam di ko jàppale waaye moom itam désormais foog naa ni dina jóg beneen jóg jàppale jigéenam ci wàllu femme dévouée waaw ndax man bokk naa ci femme dévouée ba noppi waaw ku ci bëgg sa affaire baax nag na nga ñëw bokk ci femme dévouée waaw bu ko defee kon nag baat yu du gudd loolu rekk la ñu amoon bu war ko sànni bu beneen jamono ñëwee bu laajee waxtaan bu boobaa ñu seet rekk waaye waxtaan yi ñi ko war a mën a def bare nañu ndax ku yar ku la mën a waxal presque waxal sa bopp dootul nekk farata waaw bu ko defee rekk ñu ngay sant képp ku participer ci yëf yi ñi yore salle beeg technicien yeeg ñi yore caméra yeeg ñi yore lumière yeeg ñi yore sécurité yeeg ñi yore waañ yeeg ñépp kenn ku ne façon ba nga participer moo xam sur place nga nekk walla feneen nga jóge yal na la yàlla fay sa coono te yàlla barkeelal leen te waxtu wu nekk ngeen gën a xeeb li ngeen am yàlla di leen gën a avancer ngeen di dem ca kanam incha allah loolu la ñu amoon rek luñ ci sànni ñaari baat ak ñett ndax la ma waxoon arena rek moo ci xew dañu ma wax